jërëjëf yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dal leen ak Dame Mbodj ñëpp daal nañ koy ràññee moom mi nag nit ki démb conférence de presse bi nga xam ne doon na ko def moom Dame Mbodj ku nekk xam na ne nitu dëgg la waaye itam ci dëgg rek lay daal di dox ba tax na yëkkati nay kàddu ñëw ci bébé Amadou Ba mii nag jamono ji di njiital jàmm ak njëriñ moom mi de ma ngay wax ne rek moom Amadou Ba dafa sonn nar a sonal boppam waaye itam sonal ay ñim àndal ndax du am dara du gañee fenn di wax ne du gañee ab quartier du koñ du dara di wax ne koñam sax mënu koo gañe waaye itam du gañe rek fi nga xam ne moo di bureau sax bureau de vote am sax moom mënu koo gañe di wax ne ña fa nekk amuñu dofug nekk naan dañ koy woteel moom kon ni ki dimb daal dinay tàkkale bu baax a baax Amadou Ba ci conférence de presse bi moom bañ na ko ba bébé Amadou la koy daal di wooye mu nekk nag mbir mu doy waar moom Amadou Ba mi nga xam ne moo fi nekkoon ilimaanu jëwriñ ci jamonoy Macky Sall moom Dame Mbodj nag daal dinay yëkkati jëmale ci moom di wax ne rek dafa sonn nar a sonal Sénégal yi waaye moom amul dara lu mën a gañe moom Dame Mbodj ba tey itam ñëw na ci Sénégal yi di addu di woo ñëpp di wax ne rek nañ daal di mobiliser wu dem ci assemblée ndax kat Sonko wër yi nga xam mi ngi koy wër bu leen jàpp ne ci hasard la ko teg wala itam ak bëgg lu maanaam daal jamono ji di ko def ci zéro non la tax mu koy def moo di rek li nga xam ne dig na leen ko parce que yéene liggéey loolee nag yéen a ko mën a jëmmal moo di rek da ngeen àndandoo mobilisé wu 99 députés ñu am ko ci assemblée nationale ngir rek maanaam majorité écrasante bu mag a mag boo xam ne dañ koy daal di am pas majorité simple ngir rek li ngeen ñuy xaar ci réew mi ñu mën caa def lu mucc ayib bu ngeen ñu toppee da ngeen seetaan vidéo Dame Mbodj bi mu nekk nag loo xam ne jamono ji moom daal na cey woo Sénégalais yi di wax ne rek bu ngeen xoolee nag ba wotewu leen massivement ñu daal di am majorité écrasante ci assemblée nationale nag buñ demee ba ci cëppandaw ga bu la ñu laaj ana réew mi nangam te xam ne rek élection yi ñu dëgmal moo tax ñu mën a jubbanti réew mi def fi li ñu bëgg a def waaye itam indi yaakaar ju rëy yi nga xam ne gaal ngeen ko sunum ndodd kon moom ma ngay ñaax sénégalais yëpp di wax ne daal wax ji bëri na coow li bëri na lépp a ngay neex macha allah Sonko ngi doxal waaye nag bu ñu fàttee ne majorité écrasante la ñu bëgg moom Dame Mbodj kon loolee lay woo ci askanu Sénégal ñu àndandoo teewlu ay kàddoom. waa ji du dem waa ji amul fit amul charisme ñemewul a taxaw dëggal boppam lépp lu muy def da koy deflu pendant longtemps ay nit ñu tekkiwul dara la doon jël ñu koy saagaal nit ñi tey nag élection yi ñëw na buggul dem élection ñaan na fu ne pour élection yi yàqu élection yi nag yàquwul dañuy dem élection le 17 novembre incha allah te buñ demee dañ koy duma yu leer nañ Parcelles Assainies Gueye mënu koo gañe fii laa leen ko wax bind leen dañ koy duma Parcelles dañ koy duma Grand Yoff dañ koy duma fépp amul fenn fu mu mën a gañe fépp lañ koy dóor fépp man gëm naa ni bureau de vote am mënu koo gañe parce que ñu ngi naan ma ngay defi pexe pour jéem a gañe bureau de vote dégg naa mi ngi defi pexe yu bëri pour cette fois-ci même bu ñu ko dee gañe Parcelles au moins mu gañe bureau de vote mais man gëm naa ni sénégalais yi nekk ci bureau de vote dofuñu un seul instant bay dem di ko voter kon li ñu jàpp daal mooy élection yi c'est plié sunu gars yi ñu jàkkaar lool y a pas d'adversaire parce que sénégalais yi duñu ay dof dañu jël un président de la république Bassirou Diomaye Faye jox ko une majorité dès le premier tour lu musul am Afrique léegi nag duñu dem ñu am 7 mois après une élection législative ñu war a tegaat réew mi ci yoon pour jox ko mu def les réformes nécessaires ba noppi ñuy dem di voter kenn parce que l'enjeu de l'élection c'est de faire les réformes à l'Assemblée nationale te dafa am ay réformes organiques yoo xam ne pour nga am ko il faut nga am majorité une majorité qualifiée pas une majorité simple on a besoin d'au moins 99 députés pour mën a def les réformes yi leen di permettre yéen sénégalais yi ñu fi sàcc suñu alal ñu ngeen jotaat seen xaalis ñu fexe ba ñi nga xam ñoo fi rey ay nit une centaine de sénégalais ñu rey leen ngeen xam ñan ñoo leen rey ak ñan ñoo leen reylu ñu fexe ba lépp li nga xam ni ay réformes la yu ñu war a def yoo xam ne ci constitution bi la nekk yu ñu war a dindi ay institutions yu ñu fi war a jëlee ay coppite yu ñu war a andi Sénégal mooy l'ensemble des réformes daf ci am ay réformes yoo xam ne mun ñu koo def te amuñu une majorité qualifiée kon xam nga lu may wax sénégalais yi suñ ñu voté lu massivement ñu am une majorité écrasante mën a def les réformes bu ëllëgee du ngeen ñu mën a laaj bilan bi ngeen di xaar parce que gis nga pour ngeen mën ñu évaluer il faut ngeen jox ñu tous les pouvoirs pour que ñu mën a exercer li nga moom lañ bëgg a def c'est ça qui permet de réaliser le développement mais su fekkente ne da ngeen a jël pouvoir bi pour ñu continuer ci éternel débat politique yi nga mooy am ci réew mi nga xam ne dañuy nekk ñaari camp yi di biicoo mbaaloo réew mi ci guuta la jëm parce que réew day toll moment boo xam dañuy bàyyi wax ji ñu liggéey te ñun wax ji lañ bëgg après le 17 novembre mu jeex ñu liggéey Sénégal pour yërëm suñuy doom yërëm suñu bopp ñun sénégalais yi parce que li ñuy dund nii metti na
en 1980